internationale. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo.net. internautes yi ñuy bàyyi xel ci SeneInfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas leen defal tënkub xibaar tey mercredi di 18 août 2021 ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes moom nag war na amal ab message ci at mu jullit bu bees mi message boo xam ne nag da koy jëmale ci waa Sénégal wante itam ci umma islamique bi yëpp bi ñu sukkandikoo nag ci cellule bu Zawiya Tidiania déclaration bi kon dinañ ko diffuser ci chaîne yoo xam ne mooy seenu Asfiyahi yi bu 21h jotee. chauffeur bi nga xam ne moom moo doon dawal camion boobu defoon accident fële ca Kaolack te mu mbëkkoon fa ab taxi ba ñeenti nit ñàkk ci seen bakkan moom nag yóbbu nañ ko kaso ba sax fi mu nekk nii jàpp nañ date bi nga xam ne ci lañ wala amar lii di procès muy atem 25 août kon lañ koy amal. ki nga xam ne nag moom mooy chauffeur bi gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi doon amal lii di enquête bi moom nag dafa jotoon wax ne daal da doon nelaw ci volant bi. Ousmane Sonko ak waa parti Pastef dañoo nekk ci dëj gannaaw bi nga xamee ne kii ñuy woowee Pape Mamadou Diémé di ingénieur polytechnicien nekkoon membre Pastef moom moo génn àdduna tey ci àllarba ji moom nag moom moo nekkoon secrétaire général national adjoint bu mouvement des cadres de Pastef les patriotes ñuy ñaan yàlla xare ko aljana. xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek Burkina Faso foofa nag ki nga xam ne moom mooy procureur bu tribunal militaire ba jàpp na ab date ngir ñu amal procès bu assassinat ka fa nekkoon président di Thomas Sankara nga xam ne ñu ngi ko faatoon en 1987 moom ak yeneen 12 personnes yoo xam ne sax ñu àndoon ak moom lañ. boobale procès nag ñu war koo amal le 11 octobre dinañ ci déglu ki nga xam ne moom moo fa nekkoon président di Blaise Compaoré wante itam ñeneen i 12 accusés. 47 migrants yoo xam ne dañoo nekkoon ci ab gaal ñoom nag ñoo réer ci géeju Mauritanie ba fi mu nekk ni sax dañoo jàpp ne kon faatu nañ gannaaw bi nga xamee ne nag lii di seen gaal ga kon récupéré nañ ko 7 personnes rek lañ ci jot a sauvé ñi ci des yëpp kon dañoo réer biir géej bu ñu sukkandikoo ci benn responsable boo xam ne bu organisation internationale pour les migrations la. xibaaru bitim réew Haïti lañ koy tàmbalee foofu nag gannaaw séisme ba fa amoon muy suuf si yëngu ba nit ñu bëri ñàkk fa seen bakkan fi mu nekk nii ay taw yu ànd ak ngelaw yu métti moo fa am bu ñu sukkandikoo sax ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa France 24 li nga xam ne moom mooy bilan bi nga xam ne kon ay nit ñu bëri faatu nañ ñu ngi naan lu toll ci 2000 morts wala lu ko jege ñu ne boo moywul bilan boobu sax dina yokku fi mu nekk nii nag ñi nga xam ne ñooy communauté internationale ñu ngi leen di indil ndimbal. waa Royaume-Uni nag ñoom dañoo xamle ne jot nañ évacuer lu toll ci 306 britanniques wante itam lu toll ci 2052 afghan gannaaw bi nga xamee ne kon foofale ci Afghanistan ñi nga xam ne ñoom ñooy taliban yi dañoo jëlaat lii di pouvoir bi. ba léegi waa Royaume-Uni xamle nañ ne fas yéene nañ accueillir lu toll ci 20 000 réfugiés afghans. dañ koy jeexalee xibaar sport confédération africaine de football muy CAF ñoom amal nañ nag li nga xam ne moom mooy tirage au sort bu CAN 2021 bi war a am fële ca Cameroun gaynde yu Sénégal nag ñu ngi bokk ci poule boo xam ne sax jàpp nañ ne poule bu yomb la ndax ñu ngi ko séq ak Zimbabwe Guinée ak waa Malawi ñoom ñoo ngi nag di Lions yi war nañu amal seen match bu njëkk contre Zimbabwe moo war a am le 10 janvier 2022 ci fu ñuy wax Bafoussam nekk benn ville boo xam ne mu ngi situé à 217 kilomètres Yaoundé di capitalu Cameroun. lii leen indiloon tey ci ay xibaar di rafetlu seen teewlu lu ñu jox di ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di SeneInfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu SeneInfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information SeneInfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.